Master Office Déco bi ngeen àndal ñaar fukki at ci ren moo leen di delloo ñukkal di leen may seen revue de presse. yéen kay yi ñu ànd ci ak Alaaji Ahmed Aïdara. Bismillah cay troisième mandat bi la fu mu ñu jëmee dañ ko fiy tere de terminé yéene kaay ne maître Moussa Diop day directeur général Dakar dem di ko waaw dàq nañ ko allahu akbar la ilaha illallah ndax nag daa waxoon ci troisième mandat boobee te moo ni day fanweeri fan ak benn ci décembre 2018 waaw Macky Sall kon mi muy wut nag ñaareelu mandat bi moom président Macky ci kanamu fukki million ak juróom benn ci ay sénégalais day la leen xamaloon carrément ne leen troisième mandat mënuma koo am buñ ma falaatee pare naa ca dégg nga de punka li nga xam ne kon ñoo nekk ca kaw jege ko lool nekk ca ëttam batam di ko ca jàppale bokk na ca ministre de la justice woon di Ismaïla Madior Fall dëgg la yéeni kaa ngi ne waaye gis nga tey ji lee waaw Macky Sall nag boo ko ca laajee mu naan la duma ne waaw duma ne déet ba mu jaral ko tamit muy dàq ay directeurs généraux kii nangam sangam day mbir mi nag fi mu nekk nii nag samp laaj nag jot na sursaane gis nga troisième mandat boobee poson la dëggantaan dama ne la xaj bi nga xam ne nag maanaam moom matoon kon kii di Moustapha Diakhaté ak Sori Kaba waaw xaj boobee mat na maître Moussa Diop yéeni kaa yi daaw da càmmi ne waaye xam nga lan moo ragal loo waaw xaj boobee lan moo tax ba matul Mbaye Ndiaye lan moo tax ba matul Bouga Zeli ñoom ñi nga xam ne kon nee nañu kii di Macky Sall mën naa am troisième mandat xaj ba kay daa nelaw ba yànd or professeur Moussa Diaw waaw ne parce que mbir mi dafa am les soxul lëndëm a nekk ca biir ba président Macky Sall ci boppam waaw bëggul ku fi wax ne troisième mandat dañ ko fiy tere de libération yéene kaay ne troisième mandat ba dee dàq na kon maître Moussa Diop le témoin yéene kaay ne dem na waaye dikul moo Moussa waaw doomu jàngoro ji la tudd troisième mandat kon moo ko wàccee l'observateur ne tey ma wax leen nag lan moo xew ci dàq maître Moussa Diop troisième mandat bi dañ koo taafantoloo noonu kese rek waaw dama ne la taabalu président Macky Sall kon dañ baatek ak rapport situation financière ak sociale Dakar dem dikk googe direct news de ñun de fa ñu jëlee suñu xibaar waaw ay weer a ngi ni la diggante président Macky Sall ak maître Moussa Diop mi mbir mi neexatul de déedéet léegi nag maître Moussa Diop tam nekk naan de mbong lu muus lu daal di def nag ab déclaration profito ci troisième mandat bi la ngir nekk victime dëgg la yéeni kaa ngi ne waaye gis nga président Macky Sall waaw yoroon na ci taabalam jooju ay dossiers yu doy waar ci yoru nuk Dakar dem dikk dama ne yow ban ministre mooy xaru di wax ci troisième mandat bi nga xam ne kon dañu koy tere Abdoulaye Khouma day APR Kaolack waaw ci réew mi quotidien ne Sénégal dong day ñuy gis ab li taxaw fële taxawaayu conseil constitutionnel quoi yow ab fonctionnaire wala ab directeur général nan ngay mën a araamale wala di daganal am candidature président de la république yéen ñi ànd ak Macky nag man Abdoulaye Khouma li ma leen di wax mooy yéen a ngoo Macky Sall a ngoo dem leen tere gone koy dëkk waaye ma nga koy daan le soleil yéene kaay ne Omar Boun Khattab Sylla day moo remplacé kon maître Moussa Diop ci Dakar dem dikk last troisième mandat ba day yóbbu na Moussa dëgg la Dakar Times ne dama ne Macky Sall nag daqaat na keneen koo xam ne kon moo ko doon défendre dëgg la du Moustapha Niass du Aminata Mbengue Ndiaye dama ne la Macky Sall mi la kii mu dàq tey bokkoon na ci ñi raar jiite parti bokk ma ki 2012 di dem ci télé ak rajo yi di défendre président Macky Sall wax na te yàlla tax Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas yóbbu nañ ko dépôt de Moussa Diop dee dem na dépôt ca jamono joo xam ne nag suñ politiciens yi la ñi ngi fal ka folli waaw ak troisième mandat ndox maa ñuy ray de askan wi vox populi ne xoolal ca Cambérène gëlay benn xale boo xam ne kon ñaar fukki at ak ñaar dongu la am mii la daanu ci kawam mu dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun laas na dëgg la de xale bi kay am na fanweeri at sax footballeur la woon 24 heures yéene kaay ne gis nga inondation yi ci quartier yu bëree bëri ci Ndakaaru Njaay jël Jóob ak ci région yi waaw mais attention de musiba mbaaba kumba de président Macky Sall kay mujj naa fëgg ca kaw taabal gi nag daal di wax ak Serigne Mbaye Thiam daal di sàkku ca moom nag ñu gaaw liggéey wàllum inondation 2020 yi lée moom président Macky Sall yemu ca ndaxte nag bëgg na daar ñu daal di koy jébal nag rapport détaillé programme décennal fukki at yi lée 2012-2020 ci wàllum inondation yi ay milliards de lañ ca def moom président Macky Sall yemu ca ndaxte ne nañ leen def nag farata gaaw faxas inondation yi ci quartier yi lée bokk na ca Kaolack de ak Ndar Kaolack Ziguinchor Guédiawaye ak Pikine Abdou Samad Diouf coordonnateur ngir développement banlieue bi ci tribune yéene kay waaw nee na am na ci ay famille ay njaboot yoo xam ne ci mbedd mi la ñuy toggee ci mbedd mi la ñuy lekkee allahu akbar la ilaha illallah Diouf ne dama ne def nañ yëmbal nord def nañ yëmbal sud laa la wax Malika extension def nañu Kamil Baas te Kër Massar waaw mais am na ci ay njaboot yoo xam ne ci biir ndox mi la ñu ne sonn nañu lool ña sonn kay mooy liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk ca King Fahd Palace méridien président waaw ubbil les ko yéene kay Véronique Ndour nee na lii kenn mënu koo di ko laa la wax ñuy liggéey fii seeni njaatige di leen xoñañal am na ñoo xam ne sax joxe dépense bis bu ne mënatuñ ko téeméer ak juróom-ñaar fukk ci ñoo xam ne ay soutien de famille lañu mais coono li ñuy dund jéggi na dayo lépp na ñoo leba maari détaali man Véronique mi la tabaski bi am na ci ñoo xam ne sax maa leen jëndal xar liggéeykatu King Fahd Palace yooyee waaw Véronique nee na ñun xanaa dañoo yaakaar ne dañoo am patron boo xam ne kenn du ko laal Racine Sy lu ko neex lay def laa la wax te dara du ko ca fekk critique yéene kaay ne ministre ba defagul déclaration de patrimoine am day ndeke Cheikh Oumar Anne la box boobu li ñu dëgg ministre enseignement supérieur
l'intérieur waaw ñoom xam leen nañ ne Cheikh Oumar Anne dem na ko ca OFNAC googee def na déclaration de patrimoine 24 heures yéene kaay ne Babacar Diop FDS waaw daal dinañ koy convoqué nañ ca OFNAC jooje ndax dafa porté plainte Mansour Faye Diop si Ayane Hachem way Samba naar ba ca ceeb ba waaw le témoin yéene kaay ne Serigne Mboup day ñoom Ablaye Sow chambre de commerce waaw yëkkat nañ ko lu mel ni xeme Birane Yaya Wane ci évidence yéene kaay waaw président chambre de commerce nee na luy njiig ñetti ñi ñoo yàq bërëb bi laa la wax de ministre commerce Aminata Assome Diatta waaw ak Matar Laax ak Ousmane Mbaye ñoo fi bëgg a teg ay nit ñoo xam ni xuus naa ñàpp te loolee duñu ko nangu Birane Yaya Wane ne Abdoulaye Sow ak ñoo ñee di ko jàppale nga xam ne moos yow alalu askan wi lañ ne di daal di koy jël bëgg a yàq privé bi ngeen wax soo bi ne ànd gësam day opération gox yi seen i ndàmpaay dana leen ko jox de ñoom waa kër docteur waaw source aane corona ga dikkati na de mar d'Italie waaw ñetti ci ay doomu aadama ñàkk nañ seenu bakkan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun enquête yéene kaay ne élection locale ya day waaw mbir mi daal demul dikul waa lii kan moo ciy profito opposition bi mel ni luñ jëm pikiir demul dikul ñi ànd ak Macky Sall mi lée ñoom moom yorin gu bon ci mbas mi moo leen sonal élection locale yaa ngi ni lée nekk ci guddi gu bët setagul kenn xamul lii lan la professeur Moussa Diaw waaw nee na gis nga élection yi buñ ko amalee date ba nga xam ne moom lañ ko jàpp opposition bi danañ leen dóor ba ñuy bëgg a dee opposition bi ngeen gis ni Macky Sall dana leen dóor ci élection locale yi ba ñu wulee njaay na leen rey waaye ak lu Macky Sall dóor opposition bi waaw suñu pétrole bi lu ñu nangu mukk ñu ci dóor déedéet parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat tam dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal Master Office Déco bi ngeen àndal ñaar fukki at ci ren moo leen doon may seen revue de presse. Allez, deux. Hein? ma ne ko deux. ah waaw ci yàlla ti boy professeur Moussa Diaw kat moom sa waay dëkk bi de alaaji léegi def fi ay analyse xanaa woon dafa loolu ci làmb ji lañ ko daan faral di gis boo defee am njàngat boo xam ne neexul waa kër Balla Gaye supporter yi ñu song la nga wax loo xamante ni neexul waa kër Modou Lo yi ñu song la dégg nga waaye léegi même ci ëttu politique bi loolu mais li professeur bi wax dara da koo mënul dindi dara mënu koo dindi opposition boo xam ne réew mi yëpp ñoom ñoo mànkoo ne dañ leen a jëm pikiir ñenn ñi est-ce que nekkul ne dañuy dañuy teg dil ak ñii pikiru nelawal waaw pikiru nelawal laa wax wala am ci ñoo xam ne tam nelawal gi ñoom ñoo ko tey inondation yi activistes yi ñoom ñoo ciy wax wala sax ñi bokk ak ñoom alaaji man looloo ma jaaxal barki dee ma laa dégg Ablaye Xuma di kaas ca Kaolack ñi bokk ci ñoom biir APR di kaas ak a naqarlu di wax ci wàllum inondation waaw à la place des opposants ñoom ñu war di alerter ñoom ñu war di wax lëkkaloo ci ak société civile bi mais bu ñu demee ba ñu nekk parti au pouvoir ci boppam di wax ne ñoom seeni quartier yenn jafe-jafe yii la ñuy dund te nguur gi nga xam ne ñoom ñoo ko jiite ñoom ñoo ko war a defar bu dee yow benn langage nga am parti yooyu kay bu professeur Moussa Diaw waxee ne buñ ko tëggee suba Macky gañeeti leen ak ci complicité wu yenn sénégalais yoo xam ni kenn xamul liñ bëgg bu élection jotee nga toog ak ñoom werante ba ni saay xuloo ga mel ni tulleeg màlle buñ voté ba ca ëllëg sa laa lay wax ni ñoom ñoo ñëw taxawu la ci njëndum ordonnance gi coono ak jafe-jafe goo xam ne maar di Italie ba nga ne xanaa nekkul ni kii moom moo ne woon diw mi moom moo fi gën xanaa moom moo fal diw waaw sénégalais tamit alaaji sama genre gi dañ cee bëri de démb it maa ngi koy wax de maa ngi naan ñoo xam ne bu bëccëgee ñu wax lii te bu guddigee ñu def leneen quartier yi gën a sonn ci inondation yi ñoo fal ñi fi ne waaye demal tëngee dañu faa gagné à 100%. alaaji électorat wu Rufisque bi ci 2012 bi amul ci ñeenti département yi nekk ci région de Dakar li leen inondation def diggante daaw ak ren ñu jiin ko teer gi kenn xamul lii lan la kenn xamul lii lan la donc ni ñu inondé woon urne yi noonu lañu inondé woon alaaji waaw noonu la ñu inondé woon urne yi ci urne yi ni ñu inondé woon en marron beige noonu la ndox mi ñëw inondé noonu en marron beige ndax latérite ga waaw ndox ma jaxasoo bañaañoo mel ni chocolat waa Tëngéej ne ca biir li ñu voté ma kii ëpp na presque 60% da Tëngéej dañoo voté ba ëlbatiku waaw ñoom dañoo fal moom
gis nga coowal fichier électoral bi alaaj ñuy wax nii. d'accord naa de fichier dafa war a leer fichier dafa war a nangam fichier dafa war a nangam mais gis nga alaaj gis nga population bu décidé. fichier électoral rek xuusmaa ñàpp ak sàcc ak moo ci bokk yam am askan wu jóg décidé alaaj xajuñ ci kenn. xajuñ ci kenn. am na fi ay gox yoo xam ni waa APR xamoon nañ xel ne fii du yomb gis nga gars yi buñ ñu gañewul fii ñun duñ leen fi gañe. il savait pertinemment que ni Ziguinchor Ousmane Sonko da leen fay gañe alaaji luñ mën def nañ ko fa. Baba Diaw nee na meeting bi Macky Sall organisé Ziguinchor amul mais xoolal dañ koy ñàkk ndax askanu Ziguinchor a décidé gis nga alaaji Touba buñ la waxee liñ def ci ay transfert d'électeurs liñ fa def ci achat de conscience liñ def Touba ba ci ay projet en commençant par Ila Touba mais pour l'électorat murit amul lu ñu deful ba jël ay mbàkke jiital ca kanam mais xoolal Touba dañ ne doo leen fi gagné. détermination. ville de Thiès alaaji luñ fa deful dañu koo fàtte mais xoolal dara. dañ leen ne ville bi xëy na département bi ngeen gagné yéen ak seen i directeurs yu bari ak seen i ministre alaaji ak seen i député xëy na. da ngeen di ñàkk déggoo ma de te bu sàcc di am normalement ñoom fi ñu xam ne fa lañ gën a néew doole mooy commune Thiès dégg nga waaw commune Touba mooy département Mbacké mooy Ziguinchor non fii ñii mënuñu muusa ka mu tër bi ba duñ fi am jafe-jafe bu ñuy sàcc fa la ñuy sàcc bu ñuy loo xoori ci fichier bi fa lañ koy defee ji dégg nga loolu mais mënuñu muusa ka mu tër bi ba gañee waa ji ba mu ñëwee ba léegi mënta gañee Bawol la leen di sagal sax muy njaareem mais Mbacké Touba daanoo projet yi mel ni tulleeg màlle bis bu nekk ñu def yëfu nandite mais. de ci suuf askan wu décidé alaaji moom moo mel noonu mënoo def lu leen convaincre parce que jël décision. naxe gi ñu ba ko Macky Sall mënul nekk ci ñun réew alaaji jëli mesure tape sur la table jëli mesure tape sur la table jëli mesure yow nee nañ démb sëñ Mbaye Thiam la doon waxal ci inondation yi programme décennal 2012 2022 alaaji 2012 ba 2020 ñaar fukki at xanaa ñaari at a des waaw. wax ma bi Macky toogee ak léegi benn at boo xam ne dafay am ñu ne ren inondation tarkala lu ñuy nettali la fàtte nañu ko jotagul xaju fi. démb ndox maa wàcc Cambérène ba nit dee Pikine Guédiawaye gii mu tudd Ndar Ziguinchor xaju fi. Touba nit ñaa nga ca biir ndox te nga ne def nga ci inondation 700 milliards at bu nañu indi plan Orsec farata la daar génne leen matériel yi soob sol ay dàll sapeur pompier ministre bi wàcc xuus responsable politique yi wàcc xuusaat maye ceeb maye diw topp ci ginnaaw cokkaas ñaari yoon jéggi jël avertissement 25% duggaat génnaat laal suuf sottee saafara diwoo kanam duggaat arrière 25% avertissement duggaat. nawet bi waa ji jeex nga def lu ay. fay ay public reportage. su woon nit ñi nii lii lañ ci def. merci beaucoup lii lañ nekkee woon ci jamono. parce que yàlla ji taw looy. yàlla ji tawaatee weewu am. après la pluie c'est le beau temps de. ñun de expression boobu doom ñun Sénégal xamuñu ko. ñun moom après la pluie moom alaaji le mauvais temps rek. fii calvaire souffrance sonn torox ba ne totoral mais dara ñi ngay waxal ba xubi daas boo dajeek ñoom ci mbedd mi ñoo lay saaga ba nga ne tot te naan la bàyyil nguur gi mën nañ leen a bàyyi alaaji te ñun benn ñu teg leen fi waaw ñaar ñu leen di fay suñu alal waaw ke ca gën a tuuti ndomba tànk ci nguur gi ab policier mi ngi nekk ci wetam fetal bi policier bi dugal ci poosam sax mu koy di ko garder alaaji ñun ñoo ko jënd ngeen ne ñii daal nañ leen lalal basak ñu ne déet ni waay yow Macky nga bëgg réew mi yëpp ànd ak yow bëggoo opposition bëggoo société civile yaa ngay féewale opposition ngir ñu gën a tasaaroo pour lan yow daal ñëpp ànd ak yow nit ñi sonn nañu alaaji ndox mi nit ñi sonn nañu seen oog yi nañ ci wax nit ñi sonn nañu am na côté yoo xam ne alaaji robinet dañ koy dégg rek buñ la ko waxee ci Dakar da nga naan du dëgg Fadja moom
Fadia moom man dama commencé di douter ne est-ce que nekkul ne dafa am fu ñu ko tabax ci ab montagne wala tuyau SONES yi moom yeggu fa. Fadia mu ngi ci biir Dakar gii de mu ngi ci Dakar gii de. man de Fadia de moom est-ce que nekkul ne dañ koo fàtte. wallaay fàtte wuñ ko de. est-ce que nguur gi xam nañ ne Fadia mi ngi fii ci Ndakaaru. ñoo la ko gën a xam. ci département bu tudd Guédiawaye est-ce que xam nañ loolu. ñoo la ko gën a xam ndax ñu bëri ci ñoom fa la ñu luwee woon. waaw dëgg la nag. yow fàtte xaju fi de. fàtte xaju fi de ñu bëri ci ñoom fa la ñu luwee woon. man de waaru naa ci yàlla. ñu bëri ci ñoom fa la ñu luwee woon. ñu sonn nañ de. te am na léegi benn tendance bu génn boo xam ni. président Macky Sall ci boppam loolu rek war na cee def sondage. gis nga alaaj léegi nit ñi. soo amee malade ba mu nar a des sa loxo xam nga léegi lu xew. léegi télé ngay woo wala télé ci internet bi. yaayam wax dëkkandoo yi wax nga publier sakku ndimbal ñëw leen loo xam ne alaaji réew mi nit musul ñàkk wala dund jafe-jafe mu tar ba nga ne léegi nañ leen woo léegi réseaux sociaux yi ñuy ñëw filmer ñu suñ malade yeeg yooyu. wallaay ndeysaan. wallaay ndeysaan tendance boobu léegi moo xew. gënalul ñu koy def de. déedéet gënalul la ilaha illallah. gënalul ñu koy dañoo amul pexe. ñàkk pexe la alaaji. amul pexe ñàkk pexe la. wallaahi. barki démb damaa dem foofu ci unité 3 ci benn famille mais xale yi élan de solidarité alaaji la ñu def. jàmbaar yor xoolal yor ay bool ak ay leket alaaji. jàmbaar lañ. di ketal seen frère. jàmbaar lañ. loolu nag xam nga nit tamit boo ne da ngaa nekk ci ay instance de décision. waxuñ ne yow mën nga faj ñëpp de parce que muy nit ñi ñëpp ku ci ne am nga ay mbokk yi feebar te mënoo leen a faj. mais yàlla minimum. alaaji feebar faju xiif lekk dëkkuwaay. dañ ko war a régler ci même réew. américains yi ñaar lañ njëkk a régler bañ ne putti juddu démocratie ak lekk. gis nga alaaji nit ki bëgg a wax dara. lekk day am fu mu ko waxee. xiif lekk. gis nga ñaar yi. di nga yéex a coow de. da ngay yéex a coow. waaw doo gaaw indi fitna de. déedéet. bu mënee génn li nekk sa xol. te dafa dina ci fekk. yii xew ay Mali yëpp li ko indi alaaji. boo tawatee faju. lii dong la. waaw ñàkk am. li la génne woo doo ko fi waxee. moo tax bu ñu bëggee wax ne man gis nga man am nañu d'accord ne 3e mandat bay tax ñuy bule gars yi de mais war nañoo enquête parce que diggante Moustapha Diakhaté ak Macky affaire bi dafa yàgg a xajam de ñu naan première dame bi mujj na ci dox ay tànku jàmm ndax moom waaye Moustapha Diakhaté xajam bi yëpp nag mooy Moustapha Diakhaté lépp lu mu xalaat ne lii nekkul yoon da koy waxe waaw loolu ca jamonoy wàccoog alternance ga la ak Ablaye Wade Moustapha Diakhaté d'ailleurs loolu ko fa jëlee. loolu di ci nite la bokk sax nag. dégg nga loolu daa yàgg ci moom de. waaw loolu ci. ba 3e mandat bi ñëw ñu ne c'est l'erreur de trop. mu waxee ko seen TV. Sori Kaba. moom sax xëj na ñu wax ne dégguñ ko fi woon coow ak Macky ba 3e mandat bi dëkk. maître Moussa Diop nii coowal Dakar Dem Dikk lii géntoon nañ ko moom ci boppam reconnaître na ni la boîte a des dettes ay bor ñu ngi dund ay jafe-jafe ñun tamit ñoom tam yoreel nañu barki démb la ko doon wax ci source A. ak wax jafe-jafe yi syndicat yi Dakar Dem Dikk di yëngu suba ak ngoon bu dégg ba ca dégg nga ñenn ñi nag jàpp ne loolu yàgg naa xam ne day dem. ok léegi nag il faut mu fu mu ko taf pour doon victime dégg nga loolu. waaye li yéem nit ñi mooy seetal Macky jafe xam nga moo tax seetal Macky jafe. dafa am ñaar ñu ko fi wax dara fekku leen ci. bu ko seli moom xëj na la ko ca fekk yàlla la waaye du Macky moom fi njëkk a taxaw ne Macky Sall mën na am 3e mandat te nekkoon député. Macky mënoon na instrumentaliser comme ñoom ni ñu koy faral di defee fii lañ dàq nañ Khalifa Sall alaaji. waaw dàq nañ ko. dàq nañ ko ci assemblée. mënoon na wax majorité bi kon ne leen bulee leen buggaa waxoon naan 3e mandat bu ci kenn wax defu ko Mbaye Ndiaye ministre de la alaaji da ngaa dégg ne dañ koo dàq. kañ la fi bëgg a daganal 3e mandat wu Macky. dàq na. Amadou Ba ci boppam sax lim ci wax noonu c'est clair obscur là naan Macky ba 2035 yow waxoo wii waxoo non da nga ko waroon a dàq. waaw mais xanaa balaa ñoo dàq kenn alaaji dàq Macky biñ ko ci laajee lu mu tontu
du ma ne waaw du ma ne déet war nañoo tontu loolu. man ko waroon a dàq moom Macky dañ ko waroon a dàq. déedéet bu dee ko wax ci mandat bi. nee na bu ci kenn wax léegi kon boo ci waxee un bien comme un mal mais dañ la war a football boo ci lëndamee ñu football la da nga war a wax ju dëju wa ilaa nga noppi jeex na mais Macky moom mënul fexe ba mim réew du fi dégg 3e mandat ndax dañ ko fiy tere te suul gaz dam du ko tere xëy. suba mu ngi lay jaajëfal El Hadj Ahmed Aïdara jërëjëf mbokk yi ci ànd beeg Zik FM xibaar yi jeex na ci kanam tuuti daañu dellu si waat ak yéen ci tës yéen leen